dal leen ak jàmm yeewu ak yeewi bi ñu dëkkee wax nag ci dëkk bi nag njiital gëm sa bopp nag gëm na boppam ba yeewee ko ci coalition yeewi askan wi tribune yéen kaay ne jafe-jafe ak ngiita ŋaas gi am ci boobu lépp ànd nag tax na ba Bougane Gueye Dany ne coqet nag génn ca yëf ya Bougane Gueye Dany nag nee na la mu gis ci boobu lépp coalition yëfu dëmm ak yëfu jinne mënu koo wees yéen kaay bi ne coalition gëm sa bopp nag yoonu boppam laay demee ci élection locale yi Bougane Gueye Dany ci Vox Populi nee na borom gëm sa bopp la muy njort ci nataal yaak logo coalition yeewi askan wi mujjee naa tax nag Bougane Gueye Dany ne diis nag wàcce oto coalition yeewi askan wi évidence yéene kaay ne fi mu ne nii nag Bougane Gueye Dany takku na taxaw nag ngir wane boppam ci kuje gi gannaaw ba mu wanee ginnaaw waa yeewi askan wi le mandat ne monte day seenum ànd ay fan yu néew rek la def Bougane Gueye Dany dal deewe ne ginnaaw yéene kaay bi ne lii moom lu muy nuru nangu tey bañ suba yéene kaay bi ne Bougane moo xam la muy bañ moo tax mu def ab réserve boobee nag bokkoon na ci la ko sabab mooy nataalu boobu le coalition Bougane Gueye Dany ne ànd ak li ñooñ Khalifa Sall bëgg te mooy ñi sos yeewi askan wi ñoom rek ñooy falu Bougane Gueye Dany ne déet loolu moom mënul nekk pal gi moom ñëpp si war a jotee le témoin xëy jotee si lëf gi dem bay témoigné te ne nag problème yaa ngay démarré yéene kaay bi ne Bougane Gueye Dany la muy daw rek mooy foqale bukki ba mu gis ci boobule coalition boobee la ko tax a juddu te mooy élection locale yi nag nar naa yëngu bu baax a baax ndax lu ne mën na cee am lu nit foogeewul yéene kaay bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar ak yenn ci coalition ndax nekkuñu ci ab sursis ndax bëri na lool ay ngalti ya ca am Mamadou Lamine Diallo naka si 24 heures yéene kaay lu mel ni xamee la fa yëkk son excellence nee na lu yees jafe-jafe building administratif Mamadou Dia mbënd meek ñàkkum xëy bi ne xuus njëg yu seer yi Mamadou Lamine Diallo nee na son excellence dangaa lajj bu xalangu si suuf te li des rek mooy mouvement syndicaliste yi ñoo war a yeewu rek ngir rek imposer agenda yi jëm ci gouvernance démocratique ancien député Abdou Sané mel ni ku yedd Macky Sall te naan ko nag waroo jiital sareet rek bàyyi fas ginnaaw ndax balaa ñuy waxu beneenu plan décennal rek la ñu war a njëkk a def rek mooy càmbar 700 milliards yi ba noppi door a wax leneen la ñu war a wax te mooy nag mbirum kilifa bu yaana maar ndiki démb nag waa dikk ñoo ko wóolu déglu ko ba noppi gardaawi ko la ñu koy toppee nag mooy wàllum trafic passeport diplomatique ak visa Les Échos yéene kaay nag kilifa moomee mujjee naa doon ab surga moo nga ca gartaawi mbirum trafic visa ak passeport diplomatique la ñu koy toppee yéene kaay bi ne naam naj nañu kilifa nag waaye député ya ca laale nag boo muy nag lu rëy moo ngi leen di yot te sax nag seenu po mbalaanu kiiraay mu nees nañ ko see ñori ndax son excellence nag moo ngay sàkku nag nee na mbir mi warta am xajji ak seen lépp leer fi mu ne nii kay leer na député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biagui boo muy nag daanu leen wóolu déglu leen ci mbir mi te sax nag mun nañoo ñàkk seen pombalaanu kiirlaay yéene kaay Les Échos nee na mbirum kilifa boobee ak député yi bokkuñu de laalewuñu dara ku nekk ak sa ay bopp la tàggat yaram éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 Sénégal nag def na ñaari sortie ñaari victoire niki démb la daan réewum Congo ñetti bal ci benn Sadio Mané ak ñooñam nag ñoo ngi wéy di defi jaloore yu réy kii defub jaloore ba xëy dëddu àdduna mooy Double Less suñu naataango yi suñu làmb ne 82 jours rek Balla Gaye 2 ñàkk fi turandoom ñàkk fi baayam ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg